Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok yi ma ngi len di nuyu te di len ziaré te di len djeglu te di len djegal nek waye djegal na len waye ma ngi sakku itam sen djegal te di len ñaanal jamm waye ma ngi sakku itam ngeen ñaanal mako lutax ma wax ko moy mbolo mi fi tok ño xamni jappana ni mën nañu nek sama way jur ño ci ëpp ak ño xamni ñoma mag kon su fekke ni ñom ño jël seen kaddu fasko joxmako jital ma lolu ko ñu ko def nga am yaakar ni lolu nof lay la wala nga am yaakar ni juddo tax wala nga am yaakar ni mën mëna tax do nit dof nga ndax ñi yeen ñi ko def jappanaani kuma ci jitu ci village nek chef de village barewul soko don wagn ci juroom fukk yi ak juroom buma ci jitu nek chef de village juroomi nit du juroom ben ñi ci am fanwéri atangi ci ñi ci am fanwéri at ak lu top ñongi ci te kérok bima ñëwé yeen ñepp da ngeen andando jël seen kaddu ni amuñu kenn kuñu doy ci mbolo mi kudul yow te bobu xamulen ma xamulen ma moy xamulen sama jikko xamulen sama doxalin kon lolu ki lan di gëreme yeen ñi fi taw duma lim waye yeen ñi fi tok yépp ay mag ngeen samay kilifa ngeen def bureau jital ma ci tek ci bay abdou fall mi ak mag ñi nga xamni ño fi bok nek bobé ba légui heure bo xamé ni wota na ni lay mel ben chef de village du dess suñuy waxit wax ju rafet lañuy wax suñuy jëfit jëf ju rafet lañuy jëf ngeen bolé seeni kaddu teunk ko du ngeen wax du ngeen dindi djel seni kaddu joxmako lolou buma yakare ni titre la dofla li wara am moy djelat kaddu gu delo len ko nek sen jam lolou ma ngi len koy sedel ni fek ma ngi andak sama xel di andak sama wir fu ngeen ma soxla da ngeen ma gis lu ngeen beggul du ngeen ma sa gis anduma kenn nek dul yeen waxon na len ko ci biñuy fal association bi ne wona len dara iteluma ludul suñu fi toge ñaari at ñet association bi rew mepp diko deg ñimay andal ñuy dem régional di dem département di dem national ñepp andanañ ni commune face ni mu mel ci sénégal ci chef de village ben commune mënu ko ci ñi tok abdou kami sestiman andanañu fi ba potor waye ñom ñepp dañu copier ci système bi ñuy liggéey ñun ni face dal amna ñaanu mam rawane ndax te yeen ni sen commune bi mel ak ni sen chef de village yu deggoy ak nañu takoy ak liggey bi ñuy def dafa ñu jaaxal su xel mom fu ngeen ko jëlé fi ba national lolu su amé rek sen jotaay la yeen ñogi leen ci gëreem lima leen daan wax nek ci jëm ji nga xamni mo leen fi taxaw wax tok tay muy ibrahima diow mi and ak équipe bi mu andal muy équipe bu ngor muy équipe bu mu yagal yalla bu sheytaani dox sen digënté biñu ma wo e dimanche fekk nekuma fi maangi ndar pap jaaj mi wo ma ne ma ibrahima diow neena dafa fa beggon ñew waye xamnañ ni neko fi yaangi ndar dañu bëgg bu alkhamisé nga wo al ko chef de village yeb ñu dajé sa kër dana leen jox añ jox leen ataya su ko défé du mën wër mom ndax lolu day xaw metti ci chef de village yeb te ñepp yam waccu way ci mom bëgg na gis ak ñepp wax ak ñepp suñ fa dajé añ ba paré mu ñew sanenté ak ñom ñaari kaddu néna lolu bëgg na ko maniko lu yomb la maniko ban bis la bëgg mu ne ma alkhamis maniko insha allah taala dina ko wax te jappana ñu dañu ñew luma ko ca tégal ndax ibrahima diow waxuma affaireu commune bi muy jëf ci dolem ak xolam bu rafet ak bañ ken am problème boba jité wul xalaatul ni day nek maire commune te yeen ñi may waxal yeen la ko jëflantel jëflanté wuko ak man ndax man yaguma ci village yeen ñi yeena ci yag limuy ñew ci village yi di jale ci ak difa bayyi alalam yeen ñi la ko defal man mi defalumako kon suné na len wo dina ci sawar lool li am tay nak mosul yombul ben chef de village desul ñepp ngi ni ku ñewul yabal nga sa ndaw ñaar ñatt ñu desit kenn ku nekk ngant bi te nga ñew wax nga mako kon ibrahima lima la bëgg waxal moy chef de village yep ñew nañu wuyu si nañ la benen bi ci dess lima len daan sédé ci mom te nekku fi dama koy sédé ci seen kanam ñaar dana sédé ci ñom lo xamni
bëgguma koy wax ñu diko dégg donte ñom nenen lañuy jappé Aliou Sarr maire yeen chef du village yépp yeen nga tok fuma massa tok dama leen di wax gor gor lu leen ba seen digënté ak maire fi ba muy jéxal na rafet bu ci kenn xulok mom képp ku gis ni li day ñagasal seen digënté na nga bayyi loolu yeen ñi fi tok yeen ñepp nga tok li la mass di sédé musuma ci toge kenn it wax benn baat bu jëm ci maire luddul na ngeen jappanté ak mom na ngeen fexé bañu sutural ko bamu genn grande porte ñu and ak mom ci jamm li la leen mas di wax kon jappanaani yalla def na tagona ma ngay dem yalla nako yalla defal jamm ibrahima nuyo ne mi ngi ñew ak équipe bam bima and yalla na yalla defal leen jamm waxna leen ci biir ni leen ñun nek jël nañu benen doxilin moy chef du village yépp takku nañu nek nañu benn képp ku leen soxla da leen gis waye ku leen jappul joxo leen seen gëdd daan la won gannaaw waxna ko ko te gennuma fi xaaliss teyewuñu alal teyewuñu yegg ñu moñu teye ndax li ñuy jariñ ñokay defal suñu bop bañu ñuko nek waye ku ñu bëgg am na nga ñu yegg loy def yëngël ñuko loy boole boole ñu so soko deful ñu won la gannaaw waxna ko ko ci biir loolu it moy li nga xamni mom ngeen xam ci ñun ñi ngeen jittal yen ñepp su ngeen andone jëm ci ko xane xamna ni joxuñu suñu gëdd dama won leen gannaaw ndax man sama der bi ak sama dignité moma gënal lu mu doon yalla def na far yeen ñepp ngeen mel ci nonu kon li la ko wax ibrahima ay nité ngi ni chef du village yépp tok nañ wuy si nañ la ñongi lay gëreum jox nga leen añ jox nga leen ataay li nga ma santone ñew nañu yaak sa équipe dama lay jox kaddu gi dama la doon dalal de la xamal ni ñew nañu ñi fi nek ci seen xol sedd na ci yow seen xol leer na ci yow lool la xam ci ñom bok wa ma sha'itna ila bima allimna ñongi lay gëreum di gëreum équipe bi di leen ñaanal kon dal ñi ma ngi gattal wax ji fi ndax ñom itam dafa am fuñu jëm waye li dal moy li fi am wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yeen chef du village ci fi tew yeb kaddu gi ma yëkëti nak kaddu suñu kilifa la di sunu yaakar di sunu responsable di alhaji ibrahima diaw ak staff bi mu andal ñep di len présenter ñi nga xamni ñom lañu andal ti ki nek ci bop bi di alhaji ibrahima le directeur général ak ki nek ci ndey joram di ma dikke jañ journaliste ki nek ci sama chamoñ di sidi sek docteur ak baye fall maire mi ñewugul adama gay mo doon wote legi mi ngi sogu joge ties ñu ngeen gisul alad job wessar staff bi nga xamni ñom ngeen min di gis yeen ñi nga xamni da ngeen nek ci 55 villages yi ñuy ñew ci yeen di battre campagne di fa ñew kenn desul ñepp ñi ngi leen di nuyu fab nuyo bi tekku ci suñu loxo kilifa mu tekku ci sama loxo ñu di leen ko jotal fab nuyo bi itamit nak tekku ki nga xamni ginaaw yalla mom la yalla jita ci seen kanam ngeen tekku fi muy baye Alhaji Rawane Diagne di seen président duñu fi ne di duñu lim comme ni mu ko waxe dañuy fab lepp ci nuyo directeur ak collaborateuram ak collaboratrice yi mu andal yépp tekku ci loxo baye Rawane Baye Rawane wax na deug kérok biñu joggé teud biti ci le directeur wax ni bu sañoon bala ñuy dem di dugg ci campagne bi dana jakkar lok chef du village bu ci nekk bu 55 village sa fonté ak yow nam na leen waxtaan ak yow bégeulenté ak yow ndax yeen ñepp ñi ay najaayam lañu ñi ay papam lañu tu kenn ku ci ne ci chef du village commencé ci seen président ba ci ki ci mujj gis na tiofel gi nga am ci mom ak tiofel gi nga am ci fas mais dana jafé ndax wajoon nañu ba def liste yeen ñi fi tew ñepp liste baangi fi bu baye fall ñewon da ko indi kenn ku ci ne ci sa turungi ci 55 village ñu warona dem ci yow rencontre la ci liste bi mais ay galankor am yalla dogalon jamono bobu yaramam sutante mu nek Dakar dem na fi France def na fa 2 semaines wala 1 mois yoyu ci gattal mo galankor lolou te ngor
ak kersa ak worma mbayu ñu ñu campagne ci jakar lowul ak seen kanam yi ak ñi ma andal ñu rafet lu ko munima kon so deme waxtana ak président seen président mam gour mu coordonner len bu alxemese xatna ci ñun parce que bu ñu joggé fi dañuy dem ci comité électoral bi ñu man fa dajé waxtaan politicien nak limu bëgg moy ku ko jappalé rek mom la bëgg waye ñun dey li ngeen def directeur contane na ci bu baax parce que su démé ba taxaw xalaat ni bu waxé président président bu leen woyé ngeen ñëw mu mëna jakarlo ak yeen dafa xamni ben ngeen ndax lu fanaan ci mam rawane nak ak lu mëna xew dana yendu ci man mi tok di wax ak yeen ndax sama maga fi ma nek tay téy micro bi di wax ay la yewon suma ni won bayil ma bayyi kon amante ni ñuy ciir yalla defal ñu lolu mais suñu woron ni buñu ko waxe du ngeen ñew kon benen méthode lañu def kon ñun dañu contane di len encourager directeur néna ci li ngeen initiative bi ngeen jël ak yoon wi ngeen jël waye lu jot yomb ni ngeen ko jëlé ak fi ngeen jaar directeur néna bu ko yalla mayé bér bi insha allah taala ci katunu borom bi ci barki cheikh seydou ladji rawane bi nga xamni ñun japp nañu ni li yeb mom la kanam ngeen di jëm waye du ngeen jëm gannaaw ndax maire bi seen maire la gëmul dombay tank dafa gëm ni yeen chef de village ak ñun ñi nga xamni ay politiciens ak maire bi yeen ay collaborateurs lañu yu kenn mënul dem bayyi morom ma kun dara du leen fi ump dara du ngeen ci mucc lepp lu fi ñew di jaar ci loxom ak lu mu mëna ñoddi ci kéro bima waxante ak mom amna baat bu ma wax bo xamni mom du ko wax mais dina ko wax fi dafa ni ma association bobu waxal chef de village niko président niko mais na defar dossier jox ma mu wutal len financement wutal na pal financement wu djuroom ben fukki million mo wutal jigenu commune face djuroom ben fukki million lañ len financer ibrahima diow mi moko wut amna actuellement financement yo xali mi ngi en cours yo xamanteni bi mi ngi len koy topatol pour ñu def ko xali yi ku ci meuna dawal jakarta tol rosé ex institut munima waxal chef de village niko na fexé ñu défar séni dossier indi jox mako dana ci taxaw xar ci sama tour tanku toubay def sama kemtlay katan ba fexé bal décrocher len financement chef de village ndax man sumay liggéey sama commune lay liggéeyal ak sama population luñu luma am bokk ko ak ñom té lolu bu ko waxé dinañ ko gëm mais buñu len féké ci lolu ñu itam damay retourner ci staff bi nga xamné ño and kon dañuy xamni liggéey yu mag ni la parce que cadre yépp ñu bu ngeen fi joggé xam leen ni cadre yi nek face té kenn ku ci nek man nek Ibrahima Diaw kenn ku ci ne man nek directeur général waxuma sax directeur général mais kenn ku ci nek man nga nek président de la république ñepp ngi andando ali ñewu ci gënaaw Ibrahima Diaw and ak mom biko jatt a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim la qawla wala quwwata illa billahil halil azim a mbokk yi ñi ngi leen di nuyu man may ma diké diagne nek rak ci ñima andal ñep ma ci gëna nek ndaw ma ngi leen di nuyu yeen ñi nga xamé ni suñu ay wayjur ngeen suñu ay bay ak suñu ay nijaay ño nek ci jotaay bi di rafetlu ci jotaay bi tay wax ni wax ji sax du guddu ndax ginaaw bi suñu chef de village ubé suñu nijaay pap diagne tek ci kaddu danika liñ ci yok du bare waye nenañu ñambaas yakul seur dañuy contane nak bu baax ci seen mbolo mi ngeen am ma sha Allah ak ni leen yalla deggale lolu commune bu nek bëgg na gam bu ko yalla jaglélé fas ngom kon wa fas yépp dañ ci wara sante ñun tamit nak nga xamé ni ay ndaw lañu di and ak Ibrahima Diaw mi lolou dañ ci sante bu baakha bax ndax bare na dekk yo xamé ni mënu ñu dajalé mbolo mu am qualité bu melni mënu ñu ko am waxuma lak nak di am senu jappalé kon lolou dañ ci sante bu baakha bax kaddu yi nak du lenn ludul rek sakku ci yeen ñaan ak sakku ci yeen conseil
ñaan gi moy dañuy dor di tambali tay ji lañu wara samp lañu tuddé comité électoral muy manam groupe bi nga xamé ni ño wara and jëm ci campagne élection mairie ta campagne bi wara tambali gannaaw suba di samedi. Ci kaw lolou nak soxla nañ ci seen ñaan ci tambali bi benen mbir it moy dañu soxla seeni conseil ndax ñu bare su ñun ben ay ndaw lañu ñaar amna su ño xamé ni amuñu expérience ci walum politique ak ci walum yoré maire ci lolou nak yeen ñi nga xamé ni ay chef de village ngeen yag fi machallah te ñu ñaan ngeen gën fi yag expérience bi ngeen am ñu ngi leen ñaan yalla rek lu ngeen gis ñukay doxal budé jaar yoon di leen ñu ci gëna pousse gën ñu ci xir budé dafa am dëngëté ngeen duñu wo di ñu jubanti ndax yoru maire dafa metti yoru village rek yeena ma gëna xam dafa metti bo ci bëgge boole village yépp nak teŋku ci benn maire da fay nek lu gëna metti té lolou nak dinañu soxla expérience chef de village ndax chef de village bu né moy président de la république ci famu dëkk ci famu nek kon nak expérience yoy ngeen am yoy lañuy bolé ak conseil yi mu nek équipe municipal bi wara and ak Ibrahima Diaw mi Ibrahima nak joguñu jog rek top ko man mën na wax lu bare sama digënté sama wayjur ak wayjuram ak suñu ay mam wayé loolu yi taxul ma top ko dé loolu yi taxul ma top ko wayé gis nañ ci mom doxalin bu rafet ba nga xamé ni buñu togon ci place amit mënu ñu def lu ko raw gis nañu ci mom jikko yu rafet yo xamé ni bu féké am nañ ko daan nañu jël ci limu yor dol ci suñu boss pour jik suñu jikko gëna rafet gis nañu ci mom xam xam ba nga xamé ni japp nañu ni waxuma maire yi waye comme ni que Ndiaye Pape Diagne waxé président de la république sax mën na nga nek kon nak loolu yépp motax ñun ñi ñëpp lañu jappoon ñu bayiko ñew and ak mom ndax nak wax deug yalla lepp luñuy def ñaruñu fas ngom ak liko wër mi manam commune bi motax ñukay def lool nak suñu gisé ko ko xamé ni buñu andé ak mom defini wa gëna rafet gëna bax kon li gën moy ñu bolé suñu doolé yépp and ak mom doolé ji gëna bari machallah Ibrahima sunu jërbaat Ibrahima sunu dëkkandu té bëgg nañu suñu bop li tax nu bëgg suñu bop moy lu bax rek mo fi nekkul kon lañ leen ko tek ci ni guuy gi taxawoon buñu dëggé ciariya ba muy jëbbi guuy rek fay nekk du jur leen na duuguy mënul am kon nañ leen wëwoloon té buñu défaré suñu bop lañu défaron askan bu nek nga fi nak ci bir commune bi wolof yaangi fi pel yaangi fi nar yaangi fi waye lepp julit ak julit la julit ak julit nak lepp luy defar ñoo ca war bok ñom ñepp def seen lox rawati na nak ko xamni sa bop moko jité bu doon kenen ku joge ci Allah ba te bokku ci sunu askan bokku nu dekk bi itam te mu woor ñu da fay defar dañ koy jappalé ñi ay gor la ñun campagne nañu bu yag ñun xam ngeen fu ñu campagne ñun aljumay pal lañuy wax fofu lañuy naseli ñuy nas fa lañu koy teurele te inshallah lolay dox assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi leen di nuyu kenn ku ci nek turam ak santam di leen ziar di leen balu ak te di leen di vraiment remercier bu mo xamni amul dal ko mu meuna yam ndax contente ba rek dal
parce que jotaay bi dal vraiment content na bala may continuer ma bëggoon vraiment ci heureu takusan bi ñu jang fatia net xol la salatu fatia ñaanal ko bay mbay jaaj yalla xare ko aljana yoni walé suñu wajur yépp ñu ñu dawlu mam daru jaaj mam rohan seigne babacar si ñu tu yalla yépp njabotu molana cheikh ahmed tidiane serif ci lut yépp yalla xare leen aljana ci barke mam rohan ndom amin yalla amin yalla neen ci yalla jotale bon ma ngi nuyu ñepp encore une fois di remercier bu baax président vraiment merci beaucoup tay nous sommes le 6 janvier le 6 janvier 2022 ñu nekk ci abou bess ma ngi leen di souhaiter yeen ñepp meilleur vœu ñu koy waxe kenn ku ci nekk yalla yalla def ak 2022 bi nekk at bu xewal bu yaato yaato yor soutere bu yaato ak suñu njabot yépp ak suñu sel ñëpp ak suñu kilifa le président de la république Mansour Faye ñëpp ak suñu khalifa Pape ñëpp yalla may leen ko fa nek rek suñu rek lu way di ñak rek niñ ko waxe yalla nay bakkar lu way di ñak ñal ne lu way bëgg rek yalla ke li mam ran waxon lima gis ci face ngom yalla ngeen ko jarino kon yalla nañ ko jarino yalla na lu nek am face lu way bëgg rek yalla fi ñew bu ngeen gisé nak comme ni ngeen ko waxe la première rencontre publique ma wolen yeen les chefs de village ngén nangul ma ñew c'est parce que dama am considération bu mag man ak suñu équipe bi ma xamni ñun suñu jëm mënu ñu am fa bénn réussite bi gëna touti té jappalal parce que yeen yéné boutou président de la république fi à part le sous-préfet le maire autorité bi fa am c'est le chef de village kon ngén xamni ñun dé sen ay rak lañu sen jappatuñ sen dom lañu fi ñu jëm metti na ñi ñaan yalla ni ngeen jappalé won Aliou Sarr sunu jaay sunu papa le maire Aliou Sarr ngeen jappalé ko équipe bi ñu andal comme ni ngi leen ko waxé ñi muy Madike Diagne papa Diagne sidi docteur maire Baye Fall asa équipe bi bis bu ngeen yéwo ci adina gis Idama Diaw mu dox te gisu leen kenn ci ñom rek nel seitan mi ngi am man ñaanuma yalla sunu borom sék ben tank te andum ka ak ñom lumay def ñokay defando lumay wax ñokay waxando luni xalaat ñokay xalaato avec ben objectif kessé moy face dem karam parce que amuñu lulul face ñun amuñu lulul face kep kuy jog face ngay xalaat kon ngeen xam lool te mënuñu fa ag ci gattal rek te jappulen lool motax ma xamal leen ni considération bima am ci yeen motax ma tekk rencontrer parce que jëm nañ ci élection samedi lay commencer té mënu amuñu fenn pour jëm pour yeen motax ma bëggoon ñu tok waxtaan su ngeen joggé ngeen japp ci bu baaxa baax ta même bu féké ni yeneen liste yi invalide leen la su ngeen ci japp tamit kon du baax man dama bëgg bu doon am 80% ñu am 95% parce que commune Fass ngom wax dëgënt Yalla président Macky Sall def na fi lu bari té bu ko fi défé du kenn ku dul Mansour Faye waaw donc ngeen japp ci bu baaxa baaxa baax ñu am résultat yi gëna mag loolu daal loolu na waxon na leen ci naka leen ci waxtaan ñu ngeen japp ci bu baaxa baax zahir nak ak batin zahir ak batin daal loolu la bëggoon daal mo doon ci gatt daal sakku ñaan ak jappale zahir ak batin fi ñu jox yalla fay ko ci dam ñu and ka ak yeen waaw and ka ak yeen li fi équipe sortante bi defone ñu yok ko dana jafé nak parce que vraiment Aliou Sarr lim fi def xamna ni mom xawma am ci biir campagne bi la xawma après campagne bi mais dana am ben journée sargal le maire Aliou Sarr parce que lim fi def pal ba fi yomul 20 ans yo xamni pal la mu jëlé pal ba ak ci face yomul ko ko def kon ni ngi ñaan yalla su borom su barké mom tamit ak lim fi def ak seen ñaan ak seen jappalé li ngeen mbébeut xam nga yi ngeen di xalaat mom loolu ni xalaat parce que chef de village lu ñu bëgg chef de village semeul chef de village Medina Boubacar Fass Ngom Ndakar etc ba tedd bi di ku nekk la nga fa la fa la ngeen fa soxla som yoy la ñu bolé mom la ñu bolé bu nekk suñu budget commune pour ñu jëmele ko karam la ñuy wuti nañ ci seen ngeen japp ci ñaan ci mu am loolu kess loolu la ñu bëgg ñu wax ñu leen di remercier bu baax encore une fois jërë ngeen jëf. Yeah.
président,